asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar tey incha allah dama fas yéene indi leen secret bu jëm si wàllu examen ndax ñu ngi koy jot fan yi si ay message suñu rakk yi suñu mag yi nga xam ne dañuy def examen nag mun naa nekk examen bac BFEM certificat mun naa nekk itam concours mun naa nekk test lépp loo xam ne mi ngi jëm si wàllu nit muy xëccoo dara wala muy def dara daal te bëgg si am ndam bokk si ñi ñuy tànn waaw loolu daal moom nu ñu ko tënkee daal ne loolu mooy examen ñu doon jot nag ay messages yu jëm si ay étudiants ay élèves ak ku mënti doon ñuy def stage pour ñu baaxee leen daal loo xam ne dinañ leen mën a dimbale bu ko defee incha allah xam naa fii ak ay 4-5 jours yooyu noonu naa leen jëm fexe di leen jox ay secret jëm si affaire examen chaque jour ma leen di jox yii nii si alxuraan la yii nii si nature bi la bu ko defee incha allah ngeen koy jëfee yàlla dafa leen si ndam dafa leen si tawféex bu laay loolu ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi def examen yàlla may leen te buñ ko amee yàlla na leen jik ñuy def concours ñuy def test ñuy def stage ñëpp ñu bëgg liggéey yàlla may leen liggéey ñëpp daal incha allah waaw kon mbir mi ngi noonu bu njëkk bi mooy da nga ut carte mariage as bu xonq bi ngay ut si ginnaaw carte bi mooy fi as bi di nekk noonu foofu ngay xolli dégg nga ni ñu koy waxee sax xamu nu ma leen ko mën a expliquer daal ba mën a leer mais boo jëlee carte mariage bi am na fu ñuy def karo wax ma fi as bi di nekk de wax ma fi lettre yi di nekk fu ñuy bind A bi mais si ginnaaw fu am kii bu xaw a kii bi noonu rattax bi noonu foofu ngay jël nga xolli kayit bi si kaw fekk day am espace nga mën see bind xawaatim bi nii nga ko gisee nii ngeen koy bindee rek dégg nga yéen a ngi gis case bu vide bi maanaam foofu nga xam ne amul dara yéen a ngi koy gis foofu ngay bind yow mi nga xam ne yaa def examen wala yaa def concours wala xam nga loo mën a def daal yow yaay bind sa tur foofu ak sa numéro table bu fekkee ne amul table bindal sa tur rek fekkee ne amul numéro bindal sa tur rek ak sa sant bu la neexee nga def sa tur yaay boo ko sa defee tamit day gën a gën rek bu dee am nga numéro table boo xam ne moom leen la jox pour si examen yi wala concours bi nga def ko sa fekkee ne amul parce que am na si ay cas yoo xam ne du ko am waaw bu ko defee après da ngay bind sa tur rek ak sa sant nga jël ko mais ne si carte mariage bi nga koy bind comme ni ma leen wax si ginnaaw carte mariage boo ko téyee nii fu ñu bind yi si ginnaawam foofu ngay bind affaire bi après nga def ko nga ëw ko di ko takk sa loxo ndeyjoor fi ngay bindee loolu mooy beneen secret bi itam maanaam yow mi nga xam ne yaay bind si big bi la jëm si big bi dégg nga big bi ngay jël nga ubbi ko balaa ngay bind mën nga koo defee si classe bi fi nga toog def examen wala mën ngaa bàyyi ba pare maanaam ba war a dem nga defee ko sa kër wala nga defee ko si classe bi yow daal yaay xool waaye daal ala kulaalin daal war nga koo def mooy da ngay dindi big bi si cat bi fi ngay bindee foofu ngay tiim ngeen jàng si lii ma leen di bëgg a wax incha allah mooy lii nii ngeen gis seen écran muy rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli nga wax ko ñetti yoon si catu big bi dégg nga su ko defee après nga ëff ko wala nga mel ni ko si taf li nii tuuti nga jël na commencé bind waaw nga jël commencé bind su ko defee incha allahu rabbi yàlla mën naa def bachira yàlla mën naa def tawféex yàlla mën naa def li nga bëgg surtout si big boobu noonu mu mën a am ndaxte yaakaar naa lii nii même su fekkee ne sax da ngay def oral booy def oral nii sax dañ koy diglaate pour nit ñi di ko def maanaam ñu lay poser ay question ngay tontu balaa ngay wax na nga jàng lii mooy rabbi ashrah li sadri bi ba yafqahu qawli ba mu jeex dégg nga kon loolu à part la dina am beneen buy ñëw seen écran bu ko defee par pàcc laa leen jox léegi bii nii ngeen di gis seen écran bi itam mooy li ngeen gis nii muy rabbi inni lima anzalta illiya min ghayrin faghirun boobu da ngeen koy bind juróom-ñaari yoon soo ko bindee juróom-ñaari yoon nag ba pare da nga koy def saafara def si parfum bu amul alcool bu amee misk kaaba baax na bu ko defee nga di ko raayoo chaque jour dégg nga soo paree si loolu nag da ngay jël di wirda li may bëgg a wax nii muy rabbi inni lima anzalta illiya min ghayrin faghirun da nga koy wirda 777 chaque jour saa booy raayoo rek ba sa yaram tooy jëlal sa kurus nga def azkar ba wirda ko su ko defee incha allahu rabbi balaa nga def examen nag nga ko war a def ndax examen doo xaar ba mu des ay quelques jours nga doog si jug sa bopp xamoo ndax sa yaram bi am na ay cat xamoo ndax am na ay làmmeñ xamoo ndax am na ay def-def xamoo kon nag da nga koy jug avant
examen yi ngay defaral sa yaram dégg nga suñu numéro ngi noonu nag képp koo xamante ne nii mbir mi xaw na la jafe wala tey nga bëgg daal pour ku la si jàppale incha allah comme ni ngeen koo xamee rek ñun ñu ngi fi pour yéen incha allah dimbalante rek bu ko defee ñu seet naka lañ ciy def bu neexee yàlla incha allah kon mi ngi noonu lu yomb la ngeen def ko man dinaa ñëwaat fan yi incha allah joxaat leen si ay yeneen examen yaa ngi ñëw mi ngi jublu si ñu seet nuñ si ku si nekk participation bu mu siy def man sama participation mi ngi noonu jox leen li nga xam ne xam naa ko incha allah kon mi ngi noonu ñu ngi yem fii di leen jox daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.